Salam guys, tey nag dama leen di expliquer nan la ñuy def pour monétiser suñu chaîne YouTube ak suñu téléphone portable sans problème. Mais YouTube nag xam nañu YouTube bala ngaa monétiser faw nga am 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage. Léegi dañuy dem Google Chrome, bu fekkee abonné ko demal nga abonné après nga activer cloche de notification pour yeneen vidéo yi ñu doon yëpp nga am ko. Léegi dañuy dem ci Google Chrome, dem ci barre de recherche bi ñu onglet ñu bind YouTube Studio, gis ngeen ko nii ci kaw YouTube Studio, ñu cliquer première bi ci barre de recherche dañuy jël premier résultat bi ñu jël léegi fii pour accéder à YouTube Studio am nañ deux possibilités, ñu télécharger application bi wala ñu accéder ci site bi. dinañu gis na dañuy accéder directement ci site bi te indi lu ñu lool. te nag dañuy dem fii ñu sum ko fii nii ci tableau de bord bi, côté tableau de bord bi am na fu ñu def monétisation ñu sum ko monétisation ñu cliquer ci monétisation. léegi ñoo gis ne matal naa 1000 abonnés, am naa 4040 mu dese ma 4000 heures de visionnage. Merci pour ñi abonné sama chaîne. ñi lañ def léegi bu 4000 heures de visionnage matee mën la fii nga accéder à AdSense pour compléter li ci des. Merci, n'oubliez pas de vous abonner.